sëriñ bi dafa wax ne moom li ko fi indi woon mooy li fi indi woon yonente yi indi fi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ndax ci dëgg-dëgg sunu borom yonente bi la tànn xéwalam gépp teraangaam jépp bu def ko ci moom kon yonente yi ko jiitu yépp dañ ko doon xàllal rek waaye mooy ki ñu tànn mooy ki yàlla def teraanga jépp ci moom wala imaamul mursalina maan bu ko defee nag sëñ bi nee na li ko fi indi woon moo ko fi indi mooy defar nit ñi ak fexe bañ ma nekk seen borom nit day ñetti xaaj xel mi ruux gi ak yaram bi balaa nit ki nite wala muy jag faaw yëpp dafa maase di wér ba noppi di dox di dund waaye lu ci doxu turu nit ki ci boppam day soppi ko bu xel mi demee dof bi lay dégg bu yaram bi wérut malade bi bu ruux gi demee mu tudd néew bi balaa nite yëpp dafa dox mel ni war a mel bu ko defee nag sëriñ bi muy ñëw ci réew mi li mu fi fekkoon fekk na fi sax ñu daa tërbiye di defar nit ñi di jàng di jàngale waaye dafa mel ne wàll yi dañ koo fàtte woon muy ruux ak yaram dañoo concentré woon rek ci xel mi ndax ñett yi ma wax bu ci ne su wéree mel ni mu war a mel am na lu muy bëgg loo xam ne forcément da ko war a bëgg na lu ko yàlla bindee bu dee ruux bu tawatut dara dalu ko day bëgg jàmm yàlla ndax yi composé nit yëpp yàllaa ko sàkk moom ko waaye ruux rek la ci jëmale ci boppam la ci laaf ci boppam wa nafaxtu fiihi min ruuhi moo tax bu wéree day bëgg jàmm yàlla su demee ba nangoo tuta bëgg jàmm yàlla dafa feebar buñ ko fajee ba mu wér da koy bëgg xel xam-xam xel su demee ba bëggatul xam-xam dafa feebar buñ ko fajee ba mu wér day wéy di bëgg xam-xam yaram lekk naan noppalu bànneexu bu demee ba bëggatu ko daa feebar comme ni ngay gisee nit ku sibru ñam wi mu gënoon a bëgg lay gën a bañ mën na àgg sax ci bu ko xeeñee mu wàccu ñam yi du am problème waaye moom moo am problème bu ko fajee ba mu wér rek bu defee ñi jiitu woon nag ñu ci bari dañoo yemoon rek ci jàngal nit ñi kon ci xel mi lañ concentré woon bi sëñ bi ñëwee nag te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam moo sàkku ci boroomam ngir sëñ Tuubaa doon ki koy liggéeyal waaw gannaaw bu suñ boroom defee ci moom lu tax mu mën a liggéeyal yonent bi ndax mi wax ne mulkul alil baaqil qadim jaxalani asna ba dara amagut fa la suñ boroom dogalee woon ca xidam bu yàgg mu doon ki gën a kawe ci ñuy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu defee nag yonent bi sàkku ci sëriñ ci boroomam sëriñ bi liggéeyal ko mooy raama rasulullahi min ilahi kawni xadimahu wa abdullahi bu ko defee day laaj kii muy liggéeyloo lépp luy tax lim koy liggéeyloo jag mu jox ko jumtukaay yi yonent bi ko yàlla sàkkee nee naa la lépp ci moom la ko yàlla def liñ gis jëfandikoo wu ko woon daa am sabab yu tax jëfandikoo wu ko mën nañ cee tudd yam rek bind jëfandikoo wu ko waaye am na ko ci ay bagaasam la bokk waaye jëfandikoo wu ko waaye am na ko bu dee bind suñ borom dane ko wala taxutuhu bi yaminik ndax lan isan lartaabal mubtiloon ñi lay tuumaal di wax ne alxuraan sa xalaatu bopp la su fekkoon ngay ab bindkat seen tuuma ji dana mën a sax ndax dana am fu ñu ko sukkandiku moo tax bind boobu bala way moom it suñu borom dane ko wama alamnaahu sihra wama yanbaxi la dafa jël ci moom ndax bu doon way doo xam ku muy way de moo gën ñëpp de ku muy way kon moo tax defloo woñ ko yooyu yëpp nag da ko fay bàyyil Sëñ Tuubaa bu mu ñëw ak yeneen yoo xam ne man xawma ko sax man waaye dañ ko fee bàyyil loolu mooy li wax ne kulliyati mu'jizatun ta'axxarat wa xayru xayraatin ladayka uxirat waa ay mu'jiza la yoo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko waroon a feeñal ñu dencal ko fii ba mu ñëw ngir sukkandiku ci liggéeyam waaw nga xam ne dem na ba jëmmam sax ak léppam mu'jiza la ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam alhamdulillahi allazi ja'alani mu'jizatan waaw dégg nga bu ko defee dafa wax ne bi mu tàmbalee liggéey boobu di defar gis nga bi mu ñëwee ay waajuram jàngale la ci la ko fekkoon mu ànd ci ak moom ba def ci loo xam ne miinuñu ko woon waaw ndax ci biir di jànge ci nit di sa waajur ba jeexal téere yi ba tàmbalee taalif ay téere sa waajur ci boppam gis ne téere yi nga taalif moo gën a leer mu di ko jàngale
loolu Sëñ Tuubaa lañ ko njëkk a gis. bu defee nag bi mu demee ba waajuram jógee fi. mu gis ne dafa war a sottiwaat yi fi lu ci bokkoon te génne ko ci mu dugalaat ko ci. mu ne léegi képp koo xam ne njàngum kese moo la indi woon. demal wuti fu ñuy jàngalee kese. koo xam ne nag doy naa la. toppal ci sama ginnaaw. te déglu bu demee ba ñuy dem ñuy toog daf ko soppiwaat ñu ko soppee mooy dafay fexe ba ñett yëpp di dox. mooy ñuy boole di tarbiyee ruux. di tarbiyee yaram. di tarbiyee xel. moo tax fu mu sanc fu ne la mu fay njëkk a def mooy jàkk yu ñu jullee. mu jëm ci ruux bi. daara ju ñuy jànge mu jëm ci xel mi. tool yu ñuy liggéey mu jëm ci yaram. ndax li dal nit ñi ba tax mënuñoo maneeg seen borom mënuñoo nekk ci lam ne di lépp tayal ci la juddoo. gis sax naa fekk yi bu ngeen suñu borom di xas dafa wax ne bu julli teewee rek ñu daal di tàmbali di glace yi léegi nag moo tax mu fexe ba yaram bi tàyyee li di dégg nga xam ne liggéey bi dañ koo takkoo woon. daanaka amut waxtu yu ñuy noppalu daanaka. li nga li Sëñ Abdou Lahad wax ne nelaw yu guddi sax gannaawam lañ ko xam. waaye amu fi woon. waxtu wu ne mi ngi naan dikki leen barab sàngam def leen nangam nga xam ne dañ daal liggéeyloo sax ci guddi gi léeg-léeg ba programme bi jeex liggéey bu jeex mu créé dara jékki-jékki ne néeg bi nañ ma ko toxalal yóbbu ko barab sàngam ñu ko toxalee te waxtu wi jotut fajar jotut. mu santaane ñu jëlewaat ko yóbbu fa neen wala mu santaane la ne. guddeem du neen bëccëgam du neen ngoonam du neen ci li yàlla bëgg ak li yàlla digle ak li yàlla bëgg ku koy def loolu la ci daal fexe ba jant yu dem bu ne mu surcharge ko. waaw ci aw yiw loolu yu baaleel ko. léegi nag loolu bi ñu ci nekkee diir bu gàtt la ndax diir bi mu waxee ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam digal na ko mu soppi liggéey bi ak bi ko fi tubaab yi jàpp di ko yóbbu diir bu xam naa lépp daal fukki at bu ko matee ca la yem ndax tubaab juróom-ñaari at la fa am. Mbàkke Kajoor daanaka at ak tuuti la fay am. Mbàkke Bawol yàggu fa. Daaru Salaam yàggu fa mu ñëw sëñ Tuubaa kon daa xam naa lépp boo ko xoolee du matee fukki at bu ko ëpp. dafa wax na ne nag liggéey boobu mu doon liggéey ci nit ñi ci tarbiya ak defar. bi mu demee ba tubaab yi jël ko tax mënatu ko ndax tarbiya day laaj takkoo jonjoo ak wéet. loolu taxoon mu def fu sanc bu mbooloo ma bare rek mu rocc ko waat dem faneen. gis nga bu ñëwee Mbàkke mu gis ne jaxasoo bi ñu bari ci mbokk yi xamuñu liggéey bii mu tàmbali. war a jàng rek lañ xamoon. am na ci ñoo xam ne sax dañ ko daa wax ne yoon wu jëm ci yàlla wudul wii xamuñu ko ñun ñu jàngale. waaye boobu fekk xamuñu ne am na leneen lu bëgg a feeñal loo xam ne boobaa du dindi jàngale waaye day fexe ba li ñuy jàng ak jàngale lépp mu doon loo xam ne dañ koy daal di jëfe ci saasa. ndax boobu nit dana jàng ba am xam-xam te du ko jëfe. dëgg la. dégg nga bi ñu ci amee ab diir tubaab bi yóbbu ko ci la wax ne boromam dane ko liggéey bii nga doon liggéey jëmale ko ci man ak sama yonente bii defal naa la ko mu wuutu la ci tërbiye bii nga doon def. moo tax fu bari moo wax fa ne sama xasida yi dañuy tërbiye. yaquudu xattiyal murid lil qaadiril baaxil murid wa saxsixan kulla marid ila siwal muallami. loolu rek doy na sëkk. yosilu xatti man yuridu tarbiya wa kulla xayrin wa yuridu tarxiya. te tarbiya nit daana ci jeexal dundam gépp daanaka ndax maga ko daa def. gis ko dem ba samp kër ba xëy bàyyi ay soxnaam ne day wuti yàlla. bu demee mën na faa nekk diir bu yàgg nañ ci nettali fi sa boo xam ne ci Cheikh Sidil Mokhtar Konti bi nekk gànnaar. dana ko yàlla gërëm. bi mu demee ba doon mag dafa am ku ñëw ne ko damaa bëgg a jébbalu
waaye gis nga ñu daa tarale seen i mbir dane ko fekk boobu weeru koor la ko ñu dog ba noppi nii rek ba naafi la ba noppi mu ne ko waaw léegi bala ma laa nangul seen njëbbal gis nga gileem gi mu ne ko waaw mu ne ko demal defar ko léegi fexeel ba rey ko bu la kenn jàppale fees ko togg ko indil ma ko bala ñoo xëdd waaye di gaaw dem laxasaayu rek song gileem bi fexe ba defar ko fees ko togg indil ko mu ne ko waaw kay léegi kon nangu naa ne jëf mën ngaa jëf jébbaloo ba nag mu ne ko léegi lii secteur bi man léegi ma faatu ma fi yàgg waaye gis nga xale bi fekk doomam joo xam ne day toll ci raam nii rek mën a gut a dox mu ne ko danga koy xaar nga mat dal nga dalal ko jàngal ko ba mokkal alxuraan jàngal ko ba li nga xam lépp jeex boo ko defee mooy secteur bi mooy mu am dogu toog xaar la nekk ca ba yàlla dogal bis bi mu nekkoon daal tey jii nag li ma xamal lépp xamal naa la ko léegi maa ngi fas yéene ñëw dellu fa ma jóge woon bi mu demee ba seenatul néegi dëkk bi ci la am kës suñu borom wan ko li nga woon gis nga acteur bi noonu la daan méttee sëñ bi moo ñëw def ci tawfeex joo xam ne mus sa am fenn waaye teewul sax ñu ñëwoon ñëpp nag daaw leen wax ju yomb du leen wax ju neex ndax Cheikh Ibra Fall Baabul Muridiina bu ñëwee sëñ bi la ne ko da ngay jaayanteeg man ci topp samay ndigal ak bàyyi samay tere ci waxtu way sawar ak way taayil buy neex ak buy naqari te doo ma soxlaal ci àddina aw fepp lu toll ne aw fepp doo ma ko fi soxlaal waxuma laak nag ay kër ki waa kër nga xam ne li leen ci dab lépp séentu wuñ ko woon te sëñ bi digaale wu ko woon ak ñoom moo tax sax gis nga dem na ba mujj ginnaaw bi mu naan sëñ Bamba mbaa dese nañ fi dara mbaadu li nga ñu waroon a dencal ëllëg lépp dañ ñu ko jox ci àdduna mu ne ko déedéet Ibra Fall la ma waxante woon ak yow rek ci laa nekk ba tey àdduna du ma feeñal sama dara ne ko loo fi mën a gis ci àdduna sa faxa siitu woom la jaama ji karaamal ci ma ko yàlla fay xéewal àdduna bi waaye noonu bu ko defee nag liggéey boobu rek la soppi ci xasida yi boo gisee Cheikh Mouhamadou Mountakha di wax ne xasida yi ñooy sëñ bi foofu la ko teg waaw ñooy sëñ bi ci ñaari anam alxuraan taxawaay bi mu am ci yàlla rek ma nga xam ne di su ko boole ci mbindeef yi dañ naan ci yàlla la bokk xasida yi taxawaay boobu la ñu am ci sëñ bi ndax nit kenn mënu koo tàqaleeg ay waxam ak jëfam gis nga yonent yàlla Nuux alayhi salaam bi ko suñ borom defarloo gaal ga fekk daa ñaan borom ne ko na far yéefar yëpp na leen faat ndax jàpp na ne du sotti ndax woote gannaaw bu mu wootee diir bu yàgg waaye boobu xëy na fàtte na ne doomam yéefar yi la bokk ba mbugal mi ñëw mu ne ko kii sama doom la suñ borom dane ko innahu waladun de innahu waladun xayru saalih déedéet innahu amalun na ko nga xam ne kon doom jëf la ci nit waaw boo gisee ñu naan xasida yi doom yi Sëñ Tuubaa ba tey noonu la am na kilifa bu ko mas a wax Sëñ Suhaybu goo xam ne maam la ci moom Sëñ Suhaybu maam la ci moom daf ko doon maame sax ne ko yéen seen doom baay yaa ngi liggéey rek ngeen ne yàgg taaral suñu doom baay yan mu ne ko xasida yi jaawartoo ngi nii sa rakk la te lu ma sàkk ci moom mu defal ma ko jàll bi su ma laa xam nii sama dong te lu ma sàkk ci moom mu defal leen waaye nag xam naa li ko waral mu ne ko lu ko waral mu ne ko da ngeen a bokk ak ñoom baay te gën leen lay ndax ñoom suñ dee seen baay mooy seen baay yéen seen baay la bu ko defee kon ci ngay dégg ne lépp loo xam ne ci gàttal boo taxawoon nag Sëñ Tuubaa mu def ko ci yow boo taxaw ak xasida yi te sellal ko mu def ko ci yow sëñ mas na koo wax sëñ Balla Faali ca ba mu koy jox Jaalibatul Maraaxib
dee leen ko jàng te di ko jàngaloo ñi ànd ak yéen ngir nun ndax li ma leen defloo ci ñoom xasida gi leen ko dàq te suñ Balla Fall moom ko wax seereel na ko ne defaru na ba mën a defare ndax ki ñëwoon ci moom laal seen bi mu seetlu daana ko nekk lu bari sëñ bi ne ko kooku ku mu ne ko dama bëggoon ku ma defar de mu ne ko man de mënatuma defar kenn ndax te defar jonjoo te mënatuma ko jonjoo kenn waa ji mel ne lu xaw a décoration mu ne ko xanaa nga dem ci ku ma defar ma defar la mu tekk mu yàgg mu ne ko Balla Fall defar naa ko waaw Balla Fall moom nga xam ne sëñ bi seereel na ko ne defaru na ba mën a defari moom la waxoon parce que lii da leen ko jàng te di ko jàngaloo li ma toftal seen ginnaaw ndax li ma leen di defloo ci ñoom moo leen ko dàq gis nga ma ngay wax ci biir boobu kitaabati ya rabbi ku dem taalihin li wajhi rabbi loolu it lu ci am solo la ndax lépp luñ la wax ne nga xasida yi mën na ko moo gën a tuuti ci lim man waaye nag jeesi ji mën naa gor garab gi wala xepp lii mën naa gor garab gi kenn du ko naatable waaye boo ko joxee xale bu ndaw du ko ci gor waaw faaw day laaj nga am kàttan boo ko mën a jëfandikoo kàttan gi nag du dara lu sellal te di ko def nga jëm yàlla waaw